أيها السادة والسيدات مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله كون تاي نك ني ñew ci continuer ci sarf ba kon ku wax madi di temps bu passé di nga wax mudari' waaw fi'lu dhahaba lañ jëlon tasrifal nañ leen ko ci madi moy ca ana anta ba ana zahabtu ba nahnu zahabna ba anta zahabta anti zahabti ba mu jeex tay nak dañuy ñew ci li nga xamne moy mudari' bi manam leelu passé lon mais li nga xamanteni mo ngi daw ni wala ci kanam lay daw moy hadir awil mustaqbal moy mudari' bi ñu ko waxe ñaari temps la mën na signifier légui ni wala mën na signifier ca kanam motax mu ne tasrifu fi'l dhahaba fi al mudari' li moy ngeen tasrif fi'l bi ñi wax dhahaba dem na ci mudari' kon mu ne ana man de azhabu ma ngi dem wala dina dem ñaari mën nako firi moy wa azhabu ma ngi dem moy hadir bi ma wax bi ngay wax non yaangi dem wala dina dem ca kanam moy mustaqbal nahnu ñun nazhabu dinañ dem wala ñoo ngi dem anta yow mu góor kooku noonu tazhabu di nga dem anti yow mu jigéen mi nga jàkkaarloo nga ne ko tazhabina da nga dem yaa ngi dégg mooy di nga dem wala yaa ngi dem antuma yéen ñaañu góor ñun tazhabaani yéen a ngi dem antuma yéen ñaari jigéen tamit tazhabaani yéen a ngi dem benn la antum yéen mbooloo mu góor moomu noonu tazhabuna yéen a ngi dem ñëw na si alxuraan fa ayna tazhabun antun na yéen mbooloo mu jigéen moomu noonu tazhab na yéen a ngi dem dégg nañu wax mu ne huwa moom yadhabu moo ngi dem ku góor ku fi nekkul damaa'ir yi nga xamante ni yi ñooy ghaib damaa'irul ghaib huwa moom yadhabu moo ngi dem hiya moom mu jigéen mu si nekkul comme mu mel ni faatu tazhabu moo ngi dem peut-être ila makanin ma huwa hiya tazhabu kon huma muzakkar man lañ abrégé noonu mooy huma boo xamante ni ñaar ñu góor la ñu fi nekkul comme Babacar ak Salihu yazhabaani ñoo ngay dem ila ayn xamuñ huma muannas mooy ñaar ñu jigéen ñu fi nekkul comme bu ñu waxoon Kumba ak Ruqayya tazhabaani ñoo ngay dem hum nag mooy mbooloo mu góor mu fa nekkul ñoom Samba Duudu Omar yazhabuna ña ngay dem yaa ngi dégg hunna mooy mbooloo mu jigéen moo fa nekkul mooy comme bu ñu doon wax Ruqayya Kulsum Zaynab ñoom yazhabna ña ngay dem kon wax nañ passé bi wax nañ la lii mooy mudaari bi ña ngay dem wala dinañ dem mudaari loolu lay signifier maanaam waxtu bi ngay waxee loolu nag nuñ koy lu mu leen di jëriñ mooy bu ngeen mokkalee zahaba mokkaloo ngeen ko si maadi mokkal ko si mudaari bu ñu leen joxee li nga xamante ni moom mooy par exemple rakiba dañ ko war a mën wala jalasa toog na ana jalastu xam nga moom la ñu waxoon jalastu toog naa comme bu doon zahabtu ngay wax comme boobu format boobu ngay jël même xam nga maa ngi toog nga ne ana ajlisu nahnu najlisu anta tajlisu c'est très simple ah waznu faala moom mooy ñetti xaraf yi toujours même format boo mënee benn war nga mën ni beneen ana aktubu maa ngi bind anta taktubu yaa ngi bind anti taktubina antuma taktubaani nahnu naktubu ba damaay di jeex rakiba ana arkabu nahnu narkabu anta tarkabu anti tarkabina ba mu jeex kon buñ leen mën di kaa jox ci fi'lu sulaas yi boo xamante ni moo xam sahih salim la deen ko war a mën comme mën nga zahaba boo mënee zahaba fil maadi mën ko fil mudaari bu ñu joxee jalasa war nga xaman bu ñu joxee xaraja génn na mën nga xaman ana akhruju nahnu nakhruju anta takhruju anti takhrujina antuma takhrujaani antuma takhrujaan antum takhrujuna antuna takhrujna huwa yakhruju hiya takhruju huma yakhrujaani huma takhrujaani hum yakhrujuna hunna yakhrujuna yéen a ngi dégg kon nii la fa demee noonu inspiration maam da ngay xoolee si bii pour déggee ci bee dégg nañ waaw loolu la damaa'ir mudaari nag am na yoo xam ne mudaari bi faawul fi'l bi mooy ci digg bi ci digg bi parfois dañ koy fatxa comme azhabu gi haa gi dañ koy fatxa mais bu doon xaraja la akhruju la ñuy wax dañ koy damm yaa ngi dégg waaw am na yoo xam ne dañuy fatxa mais yooyu yëpp amul solo mais boo ko xamee moom war nga xam mën a conjuguer mu dem waaw kon donc ñu abonné partager aimer wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh